bu dee catul bët loolu alxuraan moo ñu ko waxal ndax cat moom dafa sax ci alxuraan sax ci sunna boo gisee wa in yakadu alladina kafaru la yadligunaka bi absharihim lama sami'u dikra wa yaqulu innahu la majnun ma huwa illa dhikrun lil alamin nee na xaw nañ laal tarxiisloo ci seen cat la yasliquuna bi absarihim cat rek yonent bi ñoom seen cat yi jàpp nañ la ba nga nar a tarxiisloo catul bët waaw yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ay ju baax la si cat moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne li nga waxoon sànq al aynu xaqun walaw kaana shay'un saabaqa al-xadri la sabaqahu al-ayn yonent bi ne cat dëgg la bu amoon lenn luy jiitu dogalu bi yàlla ñu ne cat la allahu akbar dogalu bi yàlla waaw bu amoon lenn lu koy jiitu ñu ne cat la waaw moo tax olof di wax ne ku bëri semmal la cat ku bëri se léegi nag ñaari sabab moo koy waral nag bi ci njëkk mooy noonu mbañeel ci xol nit ki mbañeel bu amee rek boo tuut boo waxee ci nit ki rek mu dal ko soo ko xoolee xool bëtu añaan mu dal cat dal ko parce que rayon yooyu fa muy jógee ci mbañeel googu noonu dafa am ay lu bon lu muy sànni tooke bi muy sànni kon dana jóge ci mbañeel wala boog kiimtaan yéemu bañoo ko de mais da nga yéem rek oh diw di sëñ bi diw otoom bi diw këram bi diw soxna am si dégg loolu lépp dugg na ci biir cat am na moo tax li nga wax sànq ci wanewo gi ci réseaux sociaux gi mel noonu wax naa ko fi benn bis nee naa ne bari na léegi dañuy gis ni cancer ngeen yàlla ñu ci yàlla musal surtout cancer du sein cancer yi dal jigéen gi seen ween yi amul ñu di ko am di ko dagg ak def yëpp wallaay lancim lu ci bari ci cat la jóge cat lu sew rek la jóge bu ne buux nga ci say partie intime say cër yoo xam ne da nga ko waroon nëbb nga bàyyi ko ci marché beeg mbedd ma ko waroon mu xool ba ñëpp yemuñ déedéet am na ñoo xam ne tey jii la leen tey am njaboot lool la am ñoo xam ne tey jii la leen dal ci xeeti jàngoro lool la ñàkkoon a muur seeni cër rek la woon kon ñaari sabab yi mooy sabab benn yéemu ndax rafetaayu nangam wala bariwaayu nangam nga yéemu ci te tegoo ci macha allah wala boog kañaan lal ko nga wax tam loolu da ci am kon boog moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma li ci dëgg li nga wax sànq dañuy wax ne fa kam min maqburin xabaratul ayn wa kam min maqburin xabaratul ayn ñaata nit lañu rob te cata leen rob allahu akbar cat waaw ñaata wa kam min saxihin aqaadatul ayn ñaata nit ñu wér ne ci ñu xëy mënatuñoo jéggi benn jéego ngir cat waaw benn jéego ngir cat ñaata nit yor alal taa nga xëy mënatuñu am benn dërëm ngir cat waaw kon cat moom lu doy waar la lu bon la moo tax ginnaaw day dugal nit ki bàmmeel dugal gëléem ca mbana nga kon koy doy na waar al aynu tudxilu rajul xabara wa tudxilu jamal alxidra ma hadis bi ñu ko waxee woon sànq yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aksaru man yamuutu min al ummati ba'da xalaa'illahi wa qadri bil ayn li gën a bari ci li faatu ki sama xeet wi ginnaaw dogalub yàlla te ba nga koy wax ay war sama yooyu amutoon amutoon kon léegi mën nga wax ñëpp waaw amutoon li gën a bari ci li faatu ci sama xeet wi ginnaaw dogal bu yàlla mooy cat yonent bi nee na benn hadiis nee na dafa wax ne cat dina jàpp nit ba xiital ko mu yëg ci kaw doj baras ko fa daan xiital ba nga yëg ci kaw doj wala yëg ci lu kawe baras ko daan faatu kon kay lépp la man rek waaw lépp la man dëgg la am na yoo xam ne ku koy def da nga ci mën a mucc waaw foofu laa jëmoon nag ci remède yooyu waaw foofu laa jëmoon nag bi ci njëkk mooy lépp lu ñu la wax ne la dina baax ci cat nga jàpp ci te fekk loola dëppoo na ak sunna d'accord mooy ci alxuraan yeeg yu mel noonu dégg nga bari fàllaxeeg naaseeg yaasin yi nga waxoon fii ak yu mel noonu yëpp ak avance bi Seydina
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaari sëtam yooyu muy Hasan ak Husayn duñu ay seex nag dañuy jàpp ne ay seex la waaye duñu ay seex ba nga rakk lañ daan na wax ne u'izukuma bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli aynin lamma daan na wax sama ñaari sët yi maa ngi leen di musul ci seytaane ak cet Seydina Hasan Husayn yooyu kon dafa baax yi nga di ko wax nga di ko musul ci ñoom ak it maa ngi ci prévention yi de waaw muslu ci cet lépp lu ñu la baax rek ci cet te sariya laqul loola nga da ca nekk mooy moytu tam li petit écran la waaw feeñ gi nga wax nii sans nañ koy moytu ko xam boo tuwaatu yaa ngi esthétique léegi nag ay juróom benn solo yëpp yaa ngi esthétique boo xam ñu koy waxee cinéma waaw faute loolu def rek yaa ngi sànni nga ko ci biir nit ñi wax di commentaire rek waaw loolu lañ koy moytu bu baax xam nga yonent yàlla Yaxooba loolu bi waxoon ne yaa bunayya laa tadxulu min baabin waahid nee na wadxulu min abwaabin mutafarriqa loolu mooy la bu leen xam nga njaboot gi fukki doom ak ñaar yu góor ak booba doom njaboot ni mu amee woon solo ba léegi sax mooy bu ngeen di dugg dëkk bu leen duggandoo benn buntu ab yonante ko wax ab yonante ko wax bu leen duggandoo benn mbedd da ngeen dàqale ko waaw léegi nag kon loolu mooy prévention yi mooy moytu nëbbu jiim moytu manifestation yenn yi dégg nga ci li ngay am ak di nga mel ak yooyu loolu mooy wiqaaya bi mooy prévention yi mais léegi kim dal nag luñ koy faje lu muy fajoo loolu itam am na ca benn hadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax dafa am benn waaye bu ñuy wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ànd nag ku ñuy wax benn saxaaba ci saxaaba yi ñu àndoon di dox ku ñuy wax Sahl ibn Hunayf dégg nga bi ñu demee di dox ba ci yàgg ñu am fu ñu wàcc Sahl mi di sangu bi muy sangu nag ku ñuy wax Amir ibn Rabi'a gis ko ak teen bi ni mu rafetee yu mel te góor la kat comme góor ko moom ni kii teen bi rafet na mu ne daal la def ñu daw ñu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko waxee mu ne ku ngeen ciy tuumaal xam na lépp mu ne diw di gis na ko xool na ko mu ne nañ ko woo mu dikki rek mu tàng ci kaw kañ ngeen di bàyyi di rey doom di rey seen mbokk yi daal koy digal na ko ne ko sang raxasal say raxasal sangul jox ko raxasal jox ko mu sang atraaf yi mooy cati baaraam yeeg cati tànk yeeg dégg nga laal ci biir tubéy ji ñu sotti ko mu ne coon mu jóg na ceen ndaw mel ni dara mosu ko dal kon ñu weddi ay sangaay yooyu kon dañoo xamul déedéet lii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te hadis bi yaakaar naa kenn du ko weddi hadis bi kenn du ko weddi dafa ñëw mu ne ko ixtasil la ko sangul ko mu nga la xam ne ko sangu def nii laal nii yëpp jox ko ñu sotti ko rek mu dal di wér ci saas kenn du ko weddi moo tax moom yéen déggee ni ñu maam ñàkk xam-xam rek waaw dëgg la moo tax yéen tamit ne bu ñu leen sangaloo na ngeen sangu bu ñu leen sangaloo sangu leen rek ndax loolu tam ndax mooy tax nga dimbale ko waaw moo tax ma dafa sax laa daxata jànnataka xulta ma sha Allah la quwwata illa billah intarini ana axla minka maalan wala ba nga xam ne yaa ma ëpp lépp lu tee ba nga gisee ne yaa maa la ëpp lépp ba nga duggee sama alal war nga ne ma sha Allah ndax boo ko defoon rek kon loolu du xew waaye damaa bëgg a wax ci kon ci ma daaneel foofu rek way njëkkaat yi ñu wax ni sànq ay fàllaxeeg naaseeg soo ko munta jàngit bu ñu la ko bindalee nga di ko laal daal tam yooyu yëpp ci cat yi waaye en tout cas lépp lu ñu leen a baax na ci cat ci ñaan yu ñu jullee ci Yonent bi wala nit ñu baax yi te loolu di lu baax te dàqantu wut ak diine